man su ma soxlaa xaalis man Ndeye Khady su ma soxlaa xaalis xam naa fu may jaar ba am ko. moo ma jaaxal. réew mi man maay borom. wala yéen xamu leen lool. réew mi. maa ko man maay borom. waaw. fi ma toog nii su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla. daf ma koy jox si xol bu sedd. te kenn du yëg. du man may ñëw toog fii. ne leen lii laa yor. tey fu ma toog nii su ma neexee dama woo Bassirou Diomaye Faye lii man maa ko wax te booba dafa am ko commentaire ba may live am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko ma ne ko maa tey parce que réew mi man maay borom fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla daf ma koy jox loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii envoyé nañ dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee xaw ma nag ay Pastef lañ xaw ma duñu Pastef mais am na audio yu bëri yu nekk si groupe bi yuñ ma envoyé bu fekkee xam rek ngeen bëgg dangeen xam tey lu ngeen xamutoon gis ngeen man lu ma am man maa ko liggéey du Ousmane Sonko bu ma ko jox du Bassirou Diomaye Faye parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox dalay wax merci léegi ku déggul merci fan ngay jotee xaalis man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025 amul kenn ku si yëkkati sa téléphone muy Ousmane Sonko muy président amul kenn ku ko si def na ma Ndeye Khady Ndiaye gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025. Ndeye Khady Ndiaye Ndeye Khady Ndiaye gis naa mu def benn live am lu mu wax yenn journaliste wala yenn kulunaay dagg affaire yi dugalaat ko moom tamit mu naqari ko mu génnaat di leeral mais ci biir leeral yi am na ay yeneen moo tamit yu mu utiliser comme yu ci mel ni Ousmane Sonko musuma gërëm wala musul yëkkati téléphone am woo ma wala yu demee noonu mais Ndeye Khady Ndiaye yow jàmbaar nga yow jigéenu fàkk tëdd nga xaw ma nuñ koy waxee noonu yow référence nga ci réew mi yow da nga liggéeyal Sénégal loo xamante ne nii yow képp koo gis mu taxaw di la wax lu ñaaw rek jàppal ne du patriote mais kulu naa la quoi tey bu fekkee da nga taal sa live di def sa vidéo wala ngay waxtaan wala ngay def say affaire xamal ne ñëpp ñu ngi foofu noonu patriote yi ñu ngi foofu di la suivre di aimer di commentaire mais noonu tamit la fa kulunaay nekkee nekk ci say commentaire fas yéene xool wax joo xam ne buñ la ko waxee dina la métti wala mu déranger la mais yow fi nga toll ci réew mi ak li nga def pour Sénégal yow war nga dépasser di tontu ay kuluna peut-être nag kuluna yooyu noonu soo toppee tontu yi nga leen di tontu bu yàggee maanaam gis nga làmmiñ dafa garaaw mën nga topp sa xol di leen tontu ba ci sa biiri làmmiñ wala sa biiri wax nga far yàq li nga defaroon yëpp te yow waroo yàq li nga defaroon parce que da nga defal Sénégal loo xamante ne nii Sénégal waruñu koo fàtte ndax yow ba ngay taxaw di bañ boobu bañ dafa jafe woon ba ngay taxaw di dëggal sa bopp dafa jafe woon ba ñuy ibbi ay malitu xaalis di ko teg sa kanam pour nga jaay sa ngor nga taxaw ne leen du ci dal boobu bu la neexoon nga jaay sa ngor bu yàgg comme nag yaa téye sa ngor ak sa dignité ba egsi fi nga egsi nii bul nangu benn kuluna di yàq sa liggéey boobu nga xam ne moom nga liggéeyoon te yàq liggéey bi mooy lan kuluna yi bu ñu xamee ne baat bi suñ ko waxee mu metti la wala mën nañ la provoquer jaarale ko ci lii ak lii dañ koy def te yow xam nga ñiñ ko seqal duñu changer mukk lu dul sos ak yàq der ak tuumaal as gor mënuñu ko ñoom seen politique lool la ci loolu lañu mës a nekk ci la ñuy nekk ba ñuy dee duñ changer man yaakaaroon naa ne bu ñuy tuumalaate ba ñàkk nguur dinañ am xel tuuti commencé nekk nit mais gis naa ne loolu seen ADN la comme nag yow xam nga ne ñooñu seen ADN mooy tuuma ak sos ak yàq der bu leen wisi ci terrain boobu ba tax nga utiliser yenn mooy te pourtant xam naa ne da ngay topp sa xol mais Ousmane Sonko sant na la de Ousmane Sonko sant na la bu baax gërëm na la. Je rendrai hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je veux citer Madame Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir
n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine. Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque. Elle aurait pu encaisser énormément d'argent qu'on lui a proposé. On aurait pu céder aux menaces. Elle a fait l'objet d'attaques physiques. Son mari a été attaqué par des nervis. Mais elle est restée digne. Je veux lui rendre un vibrant hommage. Elle a donné un exemple à tous les Sénégalais, hommes, femmes, tout le monde. Elle ne doit pas être plus digne que nous. Et c'est pourquoi nous devons gagner ce combat-là. xëy na nag yëkkatiwul téléphone am wala comme ni nga ko waxee waaye yaakaar naa ne sant la publiquement ba àdduna bi yëpp yëg ne sant na la loolu rek doy na te yaakaar naa ne jëf ji ba nga koy jëf sax jëfee ko woon pour ñu sant la wala ñu wala téléphone waaye da nga doon xool sa diggante ak sa borom moo taxoon nga taxaw ci dëgg te dëgg googu nga taxawoon moo waral li am ni yëpp am kon nag wala nga la waay Ndeye Khady bul topp kulunaay di yàq sa liggéey xam nga boo leen toppee après day ay wax mooy am quoi te wax tamit bal la doomu aadama yenn saay mën nga mer topp sa xol wax loo xam ne waroo ko wax ndax si première sortie bi am na loo wax mooy bu ma woowoon président léegi ne ko temps laa soxla mu yónnee mu ko xam nga loolu peut-être nee nga si sa biir wax dañ la fa am commentaire bu ñu la commentaire nga bëggoon a tontu ki commentaire moo tax nga waxee noonu xam nga ba léegi mooy li ma lay wax rek kolonaay ñu ngi lay provoqué yow it yaa ngi dem di leen topp si loolu bu leen topp yow bañ la xamee ba léegi ci dignité fulaak fayda rester sa coin yi jàpp sa njàmbur liggéey sa liggéey lañ la xamee woon continuer si lancé boobu bul nekk di dugg ci ay def ay live TikTok di tontonte boo xasee ba dugg si gàm boobu rek mën nga yàq li nga defoon te yow mérito woo loolu yow da nga liggéeyal Sénégal yow da nga defal Sénégal loo xam ne waruñu koo fàtte warul nax saay warul yàqu li koy yàq warul jóge ci yow bul topp kulunaa yi bu leen topp ci seeni commentaire provocation yi bu ko defee après da ngay wëlbati ko yaakaar ne sax patriote yi ñooy tourner contre yow fekk na alors que loolu mais kulunaa yi ñooy nekk ci wet gi di la provoquer mais bul waxee noonu bul wax yenn mooy président xam nañ ne loolu boo ko waxee waxin la dëgg la parce que président tamit xam naa ne bu doon da nga ko woo comme ni nga ko waxee ne ko temps laa soxla pour mu dugalal la ko pour mu yónnee la ko day doon loo xam ne si poosam lay jóge ndaxte comme yi fi amoon moom jóge na fi mooy lu mel ne affaire Macky Sall yooyu noonu ñu daan def moom yooyu amatul voilà yaakaar naa ne président nag yorul xaalis moom wax dëgg yàlla président Bassirou Diomaye Faye yorul faqir la ba léegi comme ñun ñi parce que salaire bi ko otaay bi ko nguur ameel boobu ci lay yem moo tax xam naa ne yorul voilà mais daal bul topp gaay daal bul topp kulunaa yi sinon dañ lay dugal après nga topp sa xol après affaire bi xam nga am na yenn patriote yoo xam ne ñoom tamit bu ñuy wax ak yow duñ sóoraale duñ bàyyi xel duñu calculer duñu mën a calculer wala ñu maîtriser seen ay émotions quoi voilà parce que tamit nit ku nekk li olof Njaay di wax naan nit ku nekk da nga koy rusee nit waaye nit mënu la jëfal jenn jëf ji ba pare benn bis ñëw mu wax benn erreur nga bëgg a fàtte jëf jim la jëfaloon lépp dafa am ay patriotes yu mel noonu maanaam nit ki dafay jëf loo xam ne waruñu ko fàtte muy ku mel ne Ndeye Khady Ndiaye mi mais peut-être nit la day juum doomu aadama la day juum mu juum si ay kàddu ñu bëgg a fàtte li Ndeye Khady Ndiaye liggéeyoon lépp ñu bëgg ko fàtte bëgg a jël yenn paroles yi di ko teg day am léegi boo gisee genre patriote yu mel noonu yëkkati yenn kàddu yi teg la ko nga avancé wu yow tamit contre ñoom la léegi nag foofu la problème yi di commencé après mën nga dem ba wëlbati ko contre ñun quoi comprendre nga loolu yëpp ci ay erreur de parole rek lay jugee mën nga wax benn erreur benn du ma wax sax benn dof par respect quoi mais benn waay bu mel ne man jugee fay ñëw tamit waxee nu ko neexee nga jot ci vidéo bi génnaat mer yooyu it am noo waxee gars yi jug tamit mu indil leneen loolu bu ko def booy laay Fatick ngir yàlla dama la ko ñaan xam naa ne di nga seetaan vidéo bi maay wax ak yow booy laay Fatick ngir yàlla bul tontu ay commentaire yow bu dee da ngay jaay sa jaay wala ngay waxtaan ak say am di jàmm wala ngay waxtaan ak say abonné wala waxtaanal ak say follower waxtaanal say mbokk patriote wala nga jaay sa jaay bul tontu benn commentaire
maanaam fii sax boo fi bëggee nekk commentaire bu négatif bu ko liir bu ko sax liir booy liiral ñiy bind lu baax di wax lu baax nga liir leen ku saaga wala mu wax lu ñaaw utal sa ay num tuddati ñooñu nga xamante ne ni ñoo lay gérer live dama xamul nu ñu tudd voilà modérateur lañ koy wax xawma voilà bu ko defee ñoom ku saaga wala nga wax lu ñaaw ñoom ñoo lay bloqué sans yow nga yëg ne bloqué nañ kooku boo amee sa ay modérateur ñu nekk ci live bi di suivre ku wax lu ñaaw wala nga saaga ñu bloqué la bu ko defee yow nekkal ci sa olala nekkal ci sa jàmm bul dugg si tontu ay commentaire di génne di def ay sorte di tontu si ay détails après baaxul wax moom baaxul moom wax dëgg yàlla wax moom lu ko waaye mën a moytu ko nim la mën a defaralee noonu la mën a yàqalee surtout wax ci réseaux sociaux dafa garaaw il faut nga ànd ak bopp bu wow koŋ pour ngay mën a wax nit ñi di la dégg sinon da ngay wax ay toj nit ñi soof nit ñi léegi da ngay daal di soof nit ñi léegi parce que nit moom il faut nga ànd ak sa sang-froid ànd ak sa conscience tranquille pour mën a wax ak àdduna parce que vidéo bi may def mbooloo koy seetaan pour ma wax ak nit ñi ñu mën ma dégg il faut ma nekk nit normal voilà il faut que man nite quoi voilà nite nag dafa am solo nite di bàyyi xel li ngay wax di bàyyi xel façon bi ngay waxee sinon da ngay topp sa émotion ba après affaire bi fa mu mujjee du la neex duñu neex voilà li daal ñu ngi la koy ñaan ngir yàlla rek ngir yàlla bul sax génnaat di tontu kenn toogal sa ruq nga jàpp sa njàmbur liggéeyal sa liggéey Sweet Beauté nga tijji wala biti nga tijji yow yaa moom sa bopp yow yaa moom sa liggéey yaa moom sa xaalis ci li nga koy investir yaa ko xam bis boo demee bay investir sa yëf xam nga fi ngay jaar ba investir ko di nga dem uti say papier comme ni nga ko defee woon bële passé ndaxte Sweet Beauté bële passé ba nga ko tijjee boo amul woon ay papier kon heure bii sa dossier day neex a lijjanti mais heureusement xam nga li la yoon sant nga dem def ko mooy ut nga ay papier yu leer naññ ba mënuñu laa jaar fenn kon yaakaar naa ne boo demoon ba koy defaati da ngay tegwaat ci ay règle ndax mosoo wàcc ci yoon nga mës a nekk kon xam nañ ne boo doon tijjiwaat sa Sweet Beauté da nga koy teg ci yoon teg ko ci ay règle lii yoonu réew mi tënk nag boo ci tënkoo keneen kuy wax affaire am la tijji na Sweet Beauté rek tijjiwul Sweet Beauté loolu yoonu kenn nekku si l'essentiel daal li ngay def na méngoog li yoon santaane te jàpp nañ ne doo def lu yoon santaane wul ndax mosuñu la cee gis mosuñu la cee dégg kon nag ngir yàlla bàyyil kulunaay rek ñuy wax nga liggéey sa liggéey dégg nga waaw kumba loolu dong lañ lay ñaan nag wax dëgg yàlla ñu ngi la koy ñaan di la ko ñaanaat di la jéggalu nag di la ko ñaan di nga seet man xam naa ne di nga seetaan vidéo bi mais dañ lay ñaan rek bu diglu kenn même patriote bu xaw a kulunaawee sax ba mel ni man mii ñëw di wax waxu dof bu ko diglu ma man mii ma wax ak yow suñu tataa nga suñu xarit nga waaw kumba moo tax yàlla bi mu naan ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Est-ce que les gens pensent qu'on les laissera dire « Nous croyons » sans les éprouver? Certes, nous avons éprouvé ceux qui ont vécu avant eux. Ainsi, Allah connaît ceux qui disent la vérité et ceux qui mentent. yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu te du ma leen natt du ma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu nga xam damañ doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan pas-pas ci diine mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam na ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat
waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz